si am Musaa Ka camar si am maam Ceerno gëm na baaga duniya sëram teruk saxoo di yaale xayrul wara waa Makka duñu ko jaale waaye la yóbbu Ahmadal Makkiyu dellu si yóbbu Ahmadal Mbakkiyu du bàyyi sunu maam Ceerno Ibrahima kaleeli xaadimu kaleeli maxduumu yooye bayit njamee ko wax ca way wa demuk Sëriñ Falilu loolu ay layoo laay xam naa ni demam ji mbas la ku toog place ba dal di xam ni mbër la mbëru salaata jógi mbër mi gonte yaa ji sëñ bu mag ba ndaw loo beete fukki farat na rataate gàmmu jël na fi mbër mu am xorom te sàmm adduna war nganu te war sa bopp xam naa ni léegi sa balaa yi rab alarba ji ceeb sa sin jantam ba mel na ni jeejom sa sin bésam ba bisub keroog mboolem lu doon gaal jéeri wax na jëm këram nga ndaw lu biire xel yi gëlëm xol yëpp maase tàng rangoo yul di tuuru cëri dong wata yi ak wati yi dafay njooxe jëm si këram yàlla bu biri sooxe murite ko xaadir akub tiijaanu ñëpp ko jërë ngeen jëf mbokk yi ñuy déglu mbokk yi ànd ak rajo télévision Baol Média FM Baol Média TV Baol Média Info asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara te di leen ñaanal jàmm mbokk yi nag fii ñu leen di nuyoo tey di kër Serigne Cheikh Thioro Mbacke ibnu Serigne Bassirou Mbacke Khoudia Dieng moom Cheikh Mouhamadul Amin Bara ñu ñëw nag fekk si fi ki nga xam ne moom moo di Serigne Moustapha Mbacke mi nga xam ne nii desu leen ko présenté kenn ku nekk xam fi mu bokk nekk doom ci ki nga xam ne moom moo di Serigne Habibullah Serigne Mandoumbe Xabbaan waaye it nekk yi sët ci Serigne Mandoumbe Serigne Moustapha Mbacke moom la rajo télévision Baol Média FM tey ñëw fii nemmeeku si ko ànd ak sama naataango Alaaji Góora Seck mi nga xam ne it kenn ku nekk xam na liggéeyam bu rafet ci kër gi ànd ak ki nga xam ne it moom mooy nekk ci wàllum caméra bi di ki nga xam ne moom moo di seex mi nga xam ne macha allah moom it liggéeyam ñëpp rafetlu nañu ko kon xam naa ne rek Serigne Moustapha Mbacke moom la ñu fas yéene àndal fas yéene waxtaan ak moom mu xamal nu lenn ci bu nu bëggoon a xam kan mooy Serigne Moustapha ak it Serigne Mandoumbe Xabbaan mi nga xam ne moo nekk maamam waaye Serigne Habibullah mi nga xam ne mooy waajuram te bàyyi koo fi bu yàggut ñuy ñaan suñu borom tabaraka wa taala yokku ay leeram te taas nu ci barkeem kon xam naa ne rek ngir bañ a guddal damay jox sama naataango mu présenté wu nuyoo rek su noppee incha allah ñu ànd ak sëriñ bi. jërëjëf El Hadj Arouna jërëjëf it mbokk yi téléspectateurs yi ànd ak rajo télévision Baol Média ni nga ko waxee rek tey suñu gan yaakaar na du ñu ko présenté ci àdduna wërngal këpp rawatina it réew mi ñu nekk muy Sénégal bu sëriñ Moustapha bu sëriñ Habibullah bu sëriñ Ahmadou Ndoumbe it ñu ràññi ko bu baax liggéeyam ci kër sëriñ Cheikh Sidil Mokhtar Mbacke kon xam naa rek dañ lay jox nga bàyyi ko mu nuyoo mu ci kanamee it dugg ak moom ci lenn ci ay ponk yu laaj. jërëjëf Alaaji Góora Seck ci nuyoo bu am solo boobu nga xam ne nii nuyoo nga ko kon xam naa ne sëriñ bi rajo télévision Baol Média FM ñu ngi lay wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ginnaaw boo nuyoo rek nga nuyoo bi ak laaj bi la ñuy boole mooy ginnaaw boo nuyoo mbokki téléspectateurs yi nga xam ne nii ñu ngi lay seetaan bu nu bëggoon a xam kan mooy Serigne Moustapha loo nuy wax. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu ginnaaw bu nu sant yàlla julli ci Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam. ñu ñaanal bu baax Serigne Touba Serigne Sidil Mokhtar yàlla yàggal ko suñu kanam ak mbooleem njabootu Cheikhul Khadim di nuyu tamit Serigne Ibrahima Khoudia Mbacke mi nga xam ne moo nekk ci bopp njabootu Serigne Mandoumbe suñu borom yàggal ko fi di ñaanal bu baax Serigne Ibrahima Mbacke mi nga xam ne moo nekk ci bopp njabootu Serigne Habibullah suñu borom yàggal ko fi yàggal fi njabootu Cheikh Mandoumbe gépp di lu nuyu Serigne Arona yàgg équipe bi nga àndal Serigne Góora ak caméraman bi ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu di leen ziyaara
di leen baalu xaq te di leen baal xaq ci weeru teddu mag yi nga xam ne ci leen génne te muy weeru koor di leen ci ziar bu baax di leen ndokkeel it ci dikk gi nga xam ne dikk ngeen ko fii ngir leerlu kan mooy Serigne Mandoumbe rawatina Cheikh Mouhamadoul Moustapha mi toog man su ma leen wax may kan dama la naan sëñ Moustapha Mbacke laa tudd sama waajur moo ma tudde ma Serigne Moudou Moustapha sama waajur mooy Serigne Habiboulaye di caatum Cheikh Mandoumbe Xabaan nga xam ni moo fi bàyyi ko fukki fan ak juróom ci weeru koor tombeek guddi laytu xadar gi nga xam ne da ko daan defal sëñ Mandoumbe lu toll ci ay at ndax naa wax 1960 ba léegi mu di ko def mu génn ci àddina ci biir weeru koor ñu ñaanal ko ci bisu laytu xadar boobu mooy sama waajur ku ñuy wax ajaratu soxna Ndumbe Fall it mooy sama waajur ca Tabbi Fall muy maa ngi gënee àddina tamit ci dëkk bu ñuy wax Touba Pass Fall nekk ci département ba Bambey arrondissement Mbaba Garage région de Diourbel doon koo xam ne tamit sama waajur moomu jël jox ma sama mag Serigne Cheikh Thioro nga xam ne ñoo bokk waajur wu jigéen demal mu jàngal la bu ma dikkeet Serigne Cheikh daf ma jël yóbbu ma fu ñuy wax xel kom nga xam ne foofu la doon jànge ma nekk fa doon fa xamlu ay diir yu yàgg ba war a wàcc sax waaye li ñuy wax feebar dal ma fa moom it Cheikh Mouhamadoul Moustapha jël ko yóbbu ko Thiès doon ko fa jànge lool mu bàyyi woon ma ci daara jooju ma fa doon jàng ba ma fa feebar dalee si la ma sama waajur jëlaat indiwaat ma Touba Pass Fall waaye feebar bi sonaloon na jaaxaloon na ko ba nga xam ne amul woon ci man yaakaar waaye booba mën naa ne kii moo fi nekkoon xalif général des mourides sëñ Abdou Khadir mu daal di bind leetar boole ma ak sama waajuru jigéen ne nañ dem ci sëñ Abdou Khadir dikkee ci Cheikh Abdou Khadir Mbacke jox ko leetar bi ma ak sama waajur mu daal di teppi leetar bi daal ne ana kan mooy Moustapha ci mbooloo mi ma daal di jóg daal di dox fekk ko mu toog mu daal di teppi leetar bi daal di ma ne yaay Moustapha ma ne ko Mbacke waaw mu daal ne ma ŋaal ma daal di nga mu ñaan tifli ci sama gémmañ def ko ñetti yoon ma daal di wanaasu mu ne ana soxna Ndumbe jege si mu ne ko sa doom jii de am naa ci moom yaakaar te dana dund te dana am barke te fekk booba sama waajur jàqoon na lool ba mu waxee loolu soxna moom si Abdou Khadir mu daal dana dund dana am barke te booba sama rakk sax suñu Abdou Khadir lañ ko tuddee mu daal di wax ni su Abdou Khadir feree nañ ko yot yàlla dogal ca la mu dogal moom suñu Abdou Khadir nga xam ne kon mooy sama caatu yaay moom la sëñ Abibu amoon ak man mi man maa fa des ci doom yi nga xam ne moom la amoon ak sëriñ Abibu bi ma ñibbisee paas it sëñ Abibu daal ma jël yóbbu ma sañcub siin foofu nag ka fa nekkoon mooy suñ ku ñuy wax sëñ Mbàkke Kan doomu suñ Mor Abdoulaye Kan la moo xam ne fekke woon na jamonoy sëñ Tuubaa kon damay man ni wax ni ñaanu sëñ Abdou Khadir daal nay wuyu ndax buñ la jëlee fii rek daal di yóbbu ci loxoy koo xam ne fekke na jamonoy sëñ Tuubaa damay man ni wax ni kon ñaan nga daal nay wuyu ci at moomu ci laa mokkal alxuraan ba wàcc ko ba def lépp ba suñu bogal dorom góor googu may wax ci samay loxo la wàccee bi mu fi jógee nag ci la wàcc ci la ma doomam wàccee sëñ Xaadim Kan ma daal di ñibbisi Touba bi ma ñibbisee Touba sama waajur dama ne dama ngay delluwaat ci sama mu delluwaat ci ay loxoom li jëm ci wàllu xam-xam ak xam-xamu diine mu def ko ci yow ci la ma dugal fii ci ay daara majalis yu bari ma jaar fi jàng fi xam-xam ba lu jëm ci xam-xamu fiqh ak xam-xamu diine ak xam-xamu tësu ak wàllu sariya yëpp ma peeg ko ci laa doog ba léegi nii ci loolu lay yëngatu ba léegi njàng mi sax passé ma ko ba léegi saa su nekk ci loolu lay gëstu ci lay dox kon duma la wax sëñ Moussa daal mooy kooku ma la wax noonu. jërëjëf mbokk yi ñuy fàttali yéen i gànd ak rajo télévision Baol Média FM ci internet bi tey nag ñu ñëw fekk si ki nga xam ne moo di Serigne Moustapha Mbacke ibnu Serigne Habibullah bu Serigne Mandoumbe Xabaan waaye nekk rakk ci ki nga xam ne moom moo di Serigne Cheikh Thioro Mbacke mu Serigne Bassirou Mbacke Khoudia Dieng di ziare bu baax a baax suma xarit soxna Fall Mbacke bu Serigne Cheikh Thioro maa ngi koy ziare bu baax a baax te di ko ñaanal jàmm donc kon xam naa Serigne bi ngir gën a yaatal liggéey bi rek ak gën a xam kan mooy Serigne Moustapha Serigne Mandoumbe Xabaan kenn ku nekk xam na ne digganteem ak Serigne Touba soo ñu ma bëggoon a dikkaatal ci liggéeyu lenn ci liggéeyu Serigne Mandoumbe bëgg nañ nga ñëwal nu ci incha allah. waaw xam nga Serigne Mandoumbe Xabaan tuddul Serigne Mandoumbe Mouhamed Seydina Mouhamed alayhi salaatu wa salaam da ko waajuram tuddee ndax ki mu ko tuddee Seydina Mouhamed lañ ko tuddee te Sëriñ Tuubaa dafay wax ni wa huwa ismuhu Ahmad ko dégg ñu koy wooyee Ahmadu
Mohamed la kon sëñ Mandumbe tuddul sëñ Mandumbe Mohamed Sahid Mbàkke la tudd waajuram moo ko dalal alxuraan laataa muy wujji woote Maba Jaxu ci Saalum lu jëm ci xam-xamu diine ak xam-xamu fiq ak wàllu sarix waajuram moo ko jàngal ndax waajuram dafa bokkoon ci giir yi nga xam ne su doon seet giir gu baax daf ci bokk bi mu wujjee Maba Jaxu Saalum fa la ko suñu borom moomee wax nañ ne sax ab barabam moom waajuram moo wane barab ba ndax kër la woon koo xam ne bañ koy denc kenn nekk fa woon ba fa nit dëkkee barab ba daan génne ak leer mag ña fa dëkk yaakaar naa ñoo waxee barab ba fi may waxee ni sëñ Ibrahima Xujja tey Mbàkke mi fi ne moo tabax barab boobu moo tabax këram ci biir barab ba kooku mooy waajur muy Cheikh Ahmadou Sahid sëñ Mandumbe nekk koo xam ne bi waajuram làqoo amoon na ay daara yu bari yoo xam ne yoroon na ko doon jàngale yi daaray alxuraan la yi daaray xam-xam la waaye xam ngeen ni bi fi Mamour Anta Sali radiyallaahu anhu jógee nga xam ne yoroon na daara Mbàkke Kajoor doon ko jàngale sëñ Tuubaa dafa continué woon yor daara ja di fa jàngale sëñ Mandumbe bokkoon na ci ñi bàyyi woon ay daaraam dem ca daara yi Mamour Anta Sali doon fa xamlu waaye xam ngeen ni keroog ba sëñ Tuubaa wooteen bu rëy ba wax ni képp koo xam ne aw jàng moo la fi indi woon na nga dem ku fi àgg ci yàlla bàyyi na nga toog ca ñi jëkk a toog jox sëriñ Tuubaa bopp moom sëñ Mandumbe ca la bokk kon mën nañ wax ni sëñ Tuubaa moo ko yar waaye mën nañ wax ni sëñ Tuubaa moo ko jàngal mu doon koo xam ne mën naa wax ni sëriñ Tuubaa juróom-benni at la ko magee waaye mën naa wax ni juróom-benni at it la ko sëñ Tuubaa jiitoo aljanna te sëñ Tuubaa xamoon na ni sëñ Mandumbe sëñ Tuubaa xamoon na ni moo koy jiitu ndax wax na ne bi mu nelawee lettre bi mu bindoon turu sëñ Mandumbe ngi ci te boo demee ci mi naan ne mbindum sëñ Mouhamadou Lo Dagana dafay wax ni sëñ Mandumbe mooy ki mujj a laal yaramu Seexul Xadiim ci Irwaahu Nabi dafay wax ni sëñ Mandumbe mooy ki mujj a laal yaramu Seexul Xadiim kon donc loolu wér na ba tax na kon noonu la continué woon topp sëriñ bi sëriñ bi jógee Mbàkke Kajoor ba ni mu ñëwee Daaru Salaam ñëw Mbàkke Bawol ba ni mu sanc Touba bépp dëkk boo xam ne sëñ Touba sanc na ko bi mu koy sanc moo Cheikh Mandumbe Xabbaan ñoo ànd ba ni mu demee ci géej gi bi muy dem ci géej gi bokk naa ñi nga xam ne wax naa ak ñoom nga xam ni ci la sëñ Mandumbe taxawee ci ginnaaw maam Thierno ni ko yaay sama sëriñ ba keroog sëñ Touba di ñëw ndax booba yoon wi amoon na rëng-rëng waaye ba mu ñëw jébbalu ci sëñ maam Thierno ko yaay sama sëriñ ba keroog yoon sëñ Touba di ñëw ci la mag ñu bari ñëwee kon taxawaayam it fane na ko foofu ba ni sëriñ bi demee ci géej gi ba ni mu ñibbisee noonu la continuer di liggéey ba sëriñ Touba ñibbi aljanna bokk na ci ñi nga xam ne ñoo wane fi ñu denc sëñ Touba. sëñ Mandumbe ki jëkk a nekk ab xale waaw ki njëkk a nekk xalifaam mooy sëñ Ibrahima Xujja benn at la fi def dal fi jógee sëñ Modou Xabaan wutu ko nekkoon jàmbaar ndax xam ngeen ni waajuram magi maam Cerno Birahim moo ko jur mu taxawaay fi nag mën naa toog na fi ñeent fukki at ak nangam di liggéeyal sëñ Mandumbe lu ne mu def ko nag bi mu fi jógee la fi sëñ Abdourahmane Mbacke ñëw sëñ Abdourahmane Mbacke moom sëñ Daam Abdourahmane la ko sëñ Mandumbe tudde moom toog na fi 37 ans fanweeri at ak juróom-ñaar mën naa wax nekk nitu Sofia nit koo xam ni wàllu sariya nit koo xam ni bëggul woon dara àddina tey ndigal yi nga xam ne sëriñ bi dafa daan joxe sax lu jëm ci ay addiya bu musaan jub du woo kenn day dajale ay millions rek ñëw yëndil ko sëñ bi mel na moom du woo kenn doxin woowu la amoon ba bi mu fi jógee tey kii nga xam ni mooy caatum sëñ Mandumbe Xabbaan te bëriwuñ lu ñuy gis caat mu nekk xalifa muy sëriñ Habib doon sëñ Mandumbe lépp ci lépp nag ci melokaan ci jëf ci wax ci ragal yàlla ci bëgg sëñ Tuubaa këram boo fa duggee mën naa képp koo xam ne ci yoon wi nga bokk boo fa demee am nga fa turandoo doonoon ku ñime ab àll ñime àll nga xam ni lu raar la nga xam ne dafa ndayalawul boppam àll yi jaamu yàlla ak liggéey ak nangoo ragal yàlla mel ni mag sax mi ngi may nettali mel ni mag mi ngi may nettali wax nañ ni jamono ji nga xam ne moo xew li naa wax sullu bu mosaana xew day takk ab watiiram ndax ci diggante Kajoor ak Bawal la nekk fi mu daaraam bi mu nekk ci diggante Kajoor ak Bawal li ñuy wax sullu bu mosaana xew day takk ab watiiram dugg ci dëkk àll yi bu demee day génn xale yu góor yëpp dajale leen ci pénc ma kenn ku ne mu wat la am nen mel ni mag sax mi may nettali ci ñaan ginnaaw ma ñi mu watoon ñëpp kenn deewu ci ndax man mii ci ñi mu watoon laa bokk te fa mu dëkk ñam fa watoon ñëpp xaw ma ci kenn ku dee kon loolu mën na borom xar baax la woon ci waaw borom xar baax la woon daal waaw te daana wax ni tam ruus naa nit indi sama aaju mu dugg sama biir kër te fajuwul lu ko nit aaju lu ko nit mas a wax bala nga wax a jógee mu saafara ndax nit mas naa am jafe-jafe ci àll woote sonn mënu fex ba jot sëñ bi yàlla dogal mu wooma ma jox ko sëñ bi mu wax sëñ bi li yitteem dafa daanee sëñ bi ne ko waa baax na bisimilah baax na
mu ne ko sëñ bi jaaxle naa sëñ bi ne ko dina saafarawu mais laata may tàqalikook sëriñ bi woote waat na foofu ni loolu suñu borom saafara na ko kon donc mën naa wax ni loolu mën naa ci seere donc muy nit koo xam ne li jamono rëbb ak xaj li muy xat lu dëppawul ak sariya dëppalu ndigali suñu borom dëppalu bëgg-bëgg suñ tubaab boo ko jubsee wut si ko ci moom boo dikkee ci dina dal sa kaw ak koo mën a doon. ci gàttal daal léppam diine la woon ak lislaam ak nangul sëriñ. waaw léppam diine la woon ak lislaam ak nangul suñ tubaab loo wax bu tudd suñ mën bi nag tàqale nga ko kook sa bopp. jërëjëf kon xam naa sëriñ bi dañuy ànd ak rek suñu naataango bi nga xam ne moom la ñu àndal émission bi di ki nga xam ne moom moo di Alaaji Gora Seck bu sëriñ Massamba Diop Sam donc kon sama naataango dama lay jox kàddu gi rek incha allah su ko defee nga wéeg sëriñ bi ci liggéey bi ci liggéeyu sëriñ Habibullah mi nga xam ne bu yàggul la fi bàyyi ko mu ko doon ñaanal bisu laylatul xadar gi weesu kon xam naa Gora dama lay jox kàddu gi incha allah nga ànd ak sëriñ bi ci liggéeyu lenn ci tënk rek ci liggéeyu sëriñ Habibullah bu sëñ Mandumbe Xabaan di ziare sama xarit si Abdoul Ahad Mbacké. ok ñu am mbégte bu baax ci sëriñ Moustapha ci nangu gi jotaay bi waaye it nangu gi tontu suñu laaj waaye lim ñu fàttali ci taarix lu jàngalaat ci mag ñi nga xam ni dafa nekkoon liggéey bu sell muy maamam di sëriñ Mandumbe Mbacké defe naa it fi ñuy duggaat la ñuy wax mën naa wax ni géej la lu tànk jeexale ko muy sëriñ Habibullah waaye kon ma wax ni li mu ci wax doy na naaw bu ñu leen ko ndokkeelee jàll leen ko ñaan yàlla it mu yokk leeram jàll ko suñu xarit si Abdoul Ahad Mbacké ak sëriñ Badara kon xam naa rek dañ ci des muy gën a xamaat dundaat bu baax kan moo doon sëriñ Habibullah. sëriñ Habibu dafa nekk nit koo xam ne nit ku jara farakante la damay wax ni waxuma daari tër bi nga xam mi ngi ko yoroon ci biir kër gi waaye nit la woon koo xam ne toog ci ab ëttam rek dafa am lu muy def ci yow ndax melokaanu gaa yu baax yëpp mën naa wax ni daje na ci moom du caagi nu ko liñ ko jige moo tax ñuy wax ci moom ndax nit ki war nga sàmm saa booy tëdd sa wetu ndijoor ci sa biir bàmmeel melokaanu gaa yu baax yëpp mën naa wax ni mi ngi woon ci moom ndax mën naa wax ni man ku mu wóolu woon laa ku ko jige woon laa daana ma wax sax lu mu woo xam ne doo ko wax ak kenn ndax wax na ma nettali na ma ci sëñ Mandumbe bi mu demee xumaag wàcc fi waajuram wàcc ko fi moom nettali na ma ci xis bu yéeme boo xam ni wax na ni keroog bi sëñ Mandumbe demee bàyyi leen fi sax am na ñoo xam ne amuñu woon ci moom ñoom ñaar ñooñu yaakaar defe na ni sëñ Mandumbe bu jógee suñ tubaab bu ñëwee du leen fekk waaye seen mat ak seen taxawaay waajuram wu jigéen woowu ak moom sëñ Abibu wax na ne bi sëñ Mandumbe demee ci sëñ Tuubaa xumaag fekk ko bi mu ñëwaatee fekk leen foofu bi mu laajtee soxna si ñu ne ko mi ngi fi keroog ñaanal na soxna si ñaan goo xam ni mën naa wax ni kon sëñ Abibu bu melee noonu tamit du war a mën a jaaxal kenn ndax sëñ Mandumbe xam ngeen ko waxuma la maqaamam waaye bépp doom bu mu jur rek mën naa wax ni wàllu yu nga rawatina nag mu ñaanal la teg ci kon sëriñ Habibu su ma la ko doon misaal dama doon wax ni nitu xam-xam la nit ku ragal yàlla la ku maandu la ku gëm sëñ Tuubaa la ku nangoo liggéey la te ku nangoo liggéey la te dundewul woon lenn nag lu leew jamono boo ko joxee loo xam ni gënul di nga ko xam ci kanam wala nga xam ko ci ay jëfam te loolu melokaanu gaa yu baax yi rek moo mel na ndax man a 2006 xam nga 2007 la ma woo ba ma ñëw mu ne ma Moustapha ma ne ko Mbacké mu ne ma bés bii may defal sëñ Mandumbe de dama ko fonk te ku ma ko fonkal doo yem ak ku ma ko fonkalul ma ne ko lan la mu ne ma bisu laylatul xadar bii ma ne ko Mbacké loolu xamee wuñ ko woon noonu ndax boobu sax am na ñaar fukki guddi yu daan taxawee Dakar waaye yàlla dogal at mi ma ko waxee ñaar fukki guddi yooyu ma nga tombé guddi laylatul xadar googu ca laa xam ni kon ca la mbir ma ne ma ne ko su ma amoon ndigal de dinaa ci ñëwatee ma feeñal ci sama jëf mun ma jox naa la ci ndigal bis ni ki tey teg naa ko ci sa loxo su ñëwatee loo ci war a def na nga ko def mën naa wax kon 2006 ba léegi maa yore mag président laylatul xadar bu sëriñ Habibullah Mbacké ba mu bàyyi koo fi ren 2012 mu bàyyi koo fi 2014 ci biir fukki fan yeeg juróom
tombeeg ñu ñaanal ko laylatul xadar keroog it ba mu fi bàyyi ko mën naa wax ni ci samay loxo la bàyyi ko bokk naa ci ñi mujj a waxal la ma mujj a wax ndax yaa ngi waajal laylatul xadar gi kon keroog it suma xel nee naa ko waaw ñu ngi koy waajal bu baax Mbàkke moo wax ma wax ju xóot ma daal ma am lu ma ko waxaat leneen dalal xelam waaye man dama doon wax ni su génnee laylatul xadar gi rek day wér ndax xamoon naa ni bëggam ak fu mu toll ba ma waxee loolu la sama xel daal di xam ni kon am na luy am kon damay mën ne wax ni kon su ma la wax ni nitu yàlla la ko xam ne daal lu waay wax ci moom dina am loo bàyyi noonu la nekk woon nit mu nekk nit koo xam ne xewul benn doomu aadama li mu doon nekk mag ab taalibeem moo ko gënal ay doomam ay dongay tërbiyaam ñoo ko gënal ay doomam boo jumal ba dóorub dongaam wala nga wax ab taalibeem loo ko war a def yow mooy doomam sax da nga jàpp ni kii daf laa bañ wala daf laa bëggul te fekk melokaan bu mel noonu la am ndax danaan wax ni si ñii na ngeen leen fonk ndax amuñu lu ñun ngeen fonkom ñu taalibe ndax amuñu lu ñun kon na ngeen leen fonk na ngeen leen toppatoo kon sëñ Habib daal nit la woon koo xam nit ku ragal yàlla ku maanu la ku gëm sëñ Tuubaa la te ñi mu bokkaloon ahlu Mbàkke kenn ku nekk amoon naa yow relation ndax boo xoolee ni mu demee woon ak Cheikh Mouhamadoul Mourtada radiyallahu anhu yàlla na yàlla doon leeram mës nañ daje ci màggal mës nañ daje ci biir jumaay Touba waxtu ci sëñ Habib bu dind kaale gi ñëw di ko nuyu sëñ Mourtada daal ko nuyu ba dafa daal ne ko jumaa ji de am na gan maa ngi taxaw ci seen diggante sëñ Habib ne ko mu ne ko caatum sëñ Mandumbe ak caatum Cheikh Mandumbe xabaan keroog la loolu Cheikh Mouhamadoul Mourtada wax ci làmmiñam donc ñëw na ba paas seet si ko Cheikh Saliou Mbacké dama ko jëlale moom sëñ Habib moom la daan biki ñoom ñaar lu ne bu ko sëñ Habib musaan tudd sëñ Mandumbe rek da nga koy xam ci kanamam nga xam ne sëñ Abdou Lahat ñëw na ba Touba paas seet si ko te barab boobu góor yàlla yu mag ñëw nañ fa donc loola ku yàlla nangul su liggéey wala gëmoo suñ Touba doo mag ñoom duñ jóg di ñëw ci yow te ku ci mës a ñëw boo dikkee boo waxee sax sëñ Abdou daan naan mënoo ma woon a wax mu ñëw waaye da nga ko naan déedéet damaa ñëw ngir seet si la ngir barkeelu ci si kon loolu alhamdulilahi rabbil alamin donc loolu mooy li nga xam ne mooy am ba tey kii nga xam ne mooy sëñ Sidi Mokhtar seere yi nga xam ne seere na ko ci moom mënuñu ko wax keroog dafa xam le ni ku mën a jaamu yàlla ku nangoo liggéey ku muñ ku dunde aw ñaqam donc loolu muy lu rëy daal ni moom de wut kii na bisam dem na ci bisam kon kooku su ma la ko doon wax dama lay wax ne daa doonatul koo xam ne vraiment taxawaayam ci lislaam taxawaay ci yoonu murid ak bëgg ko Sëriñ Tuubaa yàlla wan na ko te wàllu yu damay wax ni lépp lu muy def ba wan la ginnaaw la gën a man loola waaw kon ba tax na ñu ngi ñaanal kàddu wa salaam. da ngeen jëf mbokk yi ñuy seetaan kon ñu gërëm bu baax Serigne Moustapha ci it li mu indil ci waajuram boobu nga xam ni it moo ñu dëddu ci lu yàggul ñu gis ci ni muy borom liggéey bu rëy ku joxoon boppam yàlla suñu borom ku ko daan jaamu ku doon liggéey ci nit ñi sëriñ bi ginnaaw bi nga jaaree ci moom tudd nga ko mooy sa waajur sëriñ Mandumbe nekk sa maam nu jox la sëriñ Cheikh Thioro nga jaar ci daara yi sëriñ Salih Mbacké foo xam ne it yaakaar na tey ku fa jógee des na séentu ci yow nga doon koo xam ni it borom taxawaay la bu rëy lay doon ci réew surtout it ci wàllu diine kon bu ñu bëggoon laaj tey sëriñ Moustapha tey fan la teg tànkam ngir liggéeyal diine ji wala it ngir liggéeyal réew mi lan mooy yëngu sëriñ Moustapha. sëriñ Moustapha nit la ko xam ne saa su nekk ngi reewe lu baax ci àddinaam li ci jëkk mooy defar doomu aadama ci wàllu xel ci lépp parce que liggéey du caagi nu barab booy liggéeyu rek waaye liggéey ci jaamu yàlla yi ku ko man dafa am solo ndax nit ñi dañu toll foo xam ne ci jamono dafa laaj waxtaan ak yaral leen ak jàngal leen te saa su nekk ñi nga xam ne ñoom la ñuy tuddee ay nitu diine loolu mooy nekk seen rôle ba tax na ñun saa suñu xëyee loolu mooy suñu rôle te suñu mébét suñu ko yàlla mayee li nga wax ay daara alxuraan fas yéene lañ ko taxawal ndax Touba Pass boobu fas yéene lañ fa def kër taxawal fa daara ay alxuraan noonu lañ ko dara defee tamit ci biir réew mi yëpp foo xam ne yàlla may na ne suñu kàttan suñu tànk jote fa suñu làmmiñ ñu di ko def suñ ko mënul ci suñu doole ak suñu alalit mën nañ ko ci suñu làmmiñ ndax jàngale du caaginu ko rek daara moo koy def
parce que nit ñi ngay dajale di waxtaan ak ñoom nan nga leen di nàmpatale ci suñu borom ak nàmpatale leen ci jikkoy Seexul Xaadim ak njàngaleem mag ñi loolu mooy yarinu mag ñu baax ña ci loolu saa su nekk ci loolu la ñuy dox muy guddi muy bëccëg fépp loo xam ne lu baax la daal boo ñu séenee da ñu ca gis waaye leneen lu loolu suñu yoon nekkul ci loolu waaw. daal bu nga déggee sa ëllëg am nga yéene ngir taxawal ay daara alxuraan ci biir réew mi yaa ngi dimbali nit ñi seen wàllu xel bu ñu delsee ci ginnaaw tuuti dañuy faral di wax ni fi mag ñi nekkoon bu njëkk muy seen maam yi ci ni ñu doon gàddaay dem ci tool yi samp ay daara ngir liggéey dëgg-dëgg bu ñu seetloo it ndaw na jéglu ci kàddu googu ñi nga xam ni dañu féete tuut tànk ci wàllu maaraay it xiintewoon loolu dëgg-dëgg ndax sa xalaat sa xel mu ngi siit ëllëg dellu ci daara yi bàyyi surtout Serigne Cheikh Sidi Mokhtar mi nga xam ni moom nga jege discours bu muy def sa at li muy wax mooy nañu dellu ci tool yi bay am nga ci xalaat ci loolu. waaw loolu moom xalaat boobu laa mas di am ba mu juddoo ba léegi xalaat boobu laa mas di am taax yi du fu mu mën a defaree nit parce que yi fiy gàllankoor nit dafa bari ba tax na ku am vision bu baax rek faaw nga jël àll bi def ko muy sa dëkkuwaay benn nga tabax fa ay daara di fa dem di nekk ak ñoom di xam lan mooy lan nga leen mën a tënk ngir loolu ñu mën ci sukkandiku ndax damay wax ne taax yi li leen wutaleeg àll bi dafa bari yoo xam ne dafay gàllankoor nit ci taax yi bu dee ci àll ba nag mën naa bañ a am waaye comme li may digal sama naatangoo yi tamit mooy ñu def noonu parce que tamit Sëñ Tuubaa daf ñu bàyyeeg loo xam ni ëllëg war nañ ko sàmm ba bu ñu gisee loolee duñu rus te ndono loolu ndono lu ko gën ci àddina amul ndax dañuy wax ne wolof dafa wax ne ku wàcc sab ànd boo demee fekk ca borom mu toog tubaab yi sax lañ seen aada ya nga xam ne am nañ ko te nekkul sax lu gën moo leen gënal seen walooru ñoom kon donc ñun ñi nga xam ne aada yi gën moo am ci ñun kon mën war a gënal suñuy waloor nag ak kii bokkul kon yooyu ñu gën ko bàyyi xel bu baax xam ni waloor ak suñu yooyu dafa am importance ci ñun ndax ci la ñuy nawee ba tax na lu ñu mën a gën ci yar nit ñi jàngal leen teg leen ci yoonu siraatal mustaqim ñu dox ci loolu te bañ a def li gënul ndax mën naa ni sëñ Manoumbe ku muy soroy waay mën naa wax ni soo juumee daf la neex koo xam ni wax nga ni bi ngay génne àddina danga ni rus na ma génne àddina ci sama kër yi soxna waaye damay dem ca sama daari tërbiya ma génne fa àddina ngir su ma dajeeg sëñ Tuubaa bu ëllëgee bu ne ma foo bàyyi ko ma ne ko ci daari tërbiyaam laa bàyyi ko nga xam ne bi muy génne àddina dafa jóge saam bi mu dindee nga xam ci daari tërbiyaam la génne àddina jaajëf bëgg nañ ci moom mooy gan gi rajo télévision Baol Média sëñ bi ñu dikk ci Cheikh Moustapha ci ay yëngoom fi ne ni ñu toll ndax koo xam ni mi ngi xëy la di dem ci daara yi di yënguti wala it li ñu miin ci wàllu xalima te kilifa yu bari di ci jëwal seen i yëngu sëñ Moustapha mi ngi ci loolu. waaw xam nga dañu wax ni mbottu kenn du ko jàngal ndox mënoo waaw ñun suñu maam bu dee xalima ci moom la yemoon ndax sëñ bi amoon naa am-xam xin mën a jom am xin moon naf si am-xam xin moon tabaati dafa daan wax ne sëñ Tuubaa sama addiyee mbay ngi nii waaye sama addiyee ñaan a ngi kooku ay saako la ci daan def di ko wut sëriñ bi waa di addiyee ñaan nga xam ne sëñ ko nag sëñ Tuubaa daan bëri addiyee ñaan di bëri addiyee mbay mi waaye comme que sëñ Tuubaa nangaloon na ko rek kon xam na ni du ko am ci amin woo gënul ndax it nit woon koo xam ne daan laaj nit ay millions di ko def aaju boo ko mës a wax yàlla dana ko saafara loo ko ci jox mu jël loolu it boo demee ci njabootu sëñ Manoumbe am na ci ñoom lu ci xale tuuti bu ñaanee su ñaan yàlla def na ko ci moom ndax siru la siru du denc ci doomu aadama daal bu ñu déggee sëñ Moustapha loolu doon na ko ci moom fi ne nit ngi jóge fenn di ñëw mu koy ñaan waaw du ma ni loolu am na mën na am parce que du ñàkk nit ñi ñëw ni la sëñ Moustapha dama bëgg nga ñaanal ma loolu tamit ñu taas suñu barkeem maam rek yàlla nangu loolu moom mën naa wax bari na tur duñ ko sax mën na ko lim day na suuf waaye li ñu jàpp ne suñu ndono maam la faaw ñu téye ko ndax bala ma ñëw réer daal waaw xam naa jëm na ci xalima ak big bi waaye it ni mu waxee sëñ Manoumbe addiyee mbay maa ngi nii lii ci wàllu big bi la moom dafa mel ni ci wàllu xalima gi la joyal jëmee ni moom wàllu addiyam lu bari daf ciy génn xam naa tool yi xaw gaa météo yooyu tax dugg ci lu bari mu profité ñëw yaa ngi nekk rak ci Serigne Cheikh Thioro nu gis ni it ku sës la ci Serigne Cheikh Sidil Mokhtar Mbacké yow mi it nu gis ni ku fa sës nga dopp it ku dem kër Serigne Cheikh Sidil Mokhtar fekk la fa bëggoon nañu xam luy xëy mi ci kër Serigne Cheikh Sidil Mokhtar ak lu fay su liggéey. xëy mooy ñëw toog rek di ko déglu bu xëyee ñuy ziar bi ziar yi jaax ñu tàgg ko ñaanal ñu delluwaat suñu yitte am ñu fa beneen vision leneen lu fa nekk suñu yor nekk ko ci
ñun daal toog nañ ci kanam Sëñ Tuubaa ci ay ndigalam la ñuy wëy bu noppee mu ñaanal ñu ñibbi suñu kër amuñ fa leen soxla waaw yëngu yi waaw. kon xam naa ñu gërëm ko dellu ci Serigne Arouna Cissé ret fi mu ne réew mi yaakaar naa yëngu na dëgg nañu ci ay élection yi ñu génn dëgg nañu yàggul ki fi nekkoon doomu njiitu réew Karim Wade ak ci taxawaay ci yaakaar naa en tant que kilifa diine it dana am seetlu li nga xam ne moo di réew mi ni muy doxee xam naa dama lay bàyyi nga dugg moom foofu. jërëjëf sama naataango Alaaji Gora Seck ci waxtaan moom solo woowu nga xam ne seq na ko ki nga xam ne moom moo di Serigne Moustapha Mbacké bu Serigne Habibullah bu Cheikh Mandoumbe Xabaan waaye it comme ni nga ko waxee nekk rakk ci Serigne Cheikh Thioro Mbacké donc Serigne bi xam naa ne fi mu ne nii daanaka nit ñu cëralee woon sax ci waxtu mi ngi bëgg a jeex daanaka juróomi minute nu dese mais tënk rek ñuy fàttali ne ñu ngi ànd ak Cheikh ci caméra bi. sëriñ bi sa tolluwaayu réew mi yaakaar na sëñ Moustapha kuy dund actualité la ndax yaakaar naa barki démb joxoon nañu ma ne la yaa ngi suivre actualité bi nga ne ma maa ngi suivre actualité bi kon donc gis nañ ne ku suivre actualité nga te réew mi kenn ku nekk ñii ngi naan réew mi dox na ñii na doxut sëñ Moustapha moom gis-gisam ci tolluwaayu réew mi. waaw réew mi dox na wala doxul moom. bu fekkee am nga xel wala xalaat di ci xalaat boo xoolee gis ko dafay am nag loo xam ne saa bu ñëwee dañuy jàpp ni ki jiite réew mi la te yooyu dañ ko war a xaw di moytu parce que Sénégal mën naa wax ni ñeenti at ngi nii yoo xam ne amul nawet te nawet dafa doon suyee ci société bi lu bari parce que yu bari nawet bi moo ko daan réglé ndax ñun taalibe yi ñu am nga xam ne ay tout tànk lañ màggal Tuubaa dañuy ñëw fii di ñu siyaar si yëpp dañ daan jaay seen mbay ñëw jox la addiya wala yu bari mën naa wax ñeenti at ngi nii yoo xam ne amul. donc wàllu jaayum jënd am bi laay non maa ngi sant sax maa ngi tey laa gën a ëpp sax maanaam xaalis tey laa gën a am xaalis parce que man sama maam bàyyiwuma su ma toogoon sama néeg dim moo fenn nit suñu tubaab dina faj samay aaju waaw mais fos si boo amee am foo xam ne boo xawee jege suñu borom tuuti yàlla du la dimbali non c'est pas jëfandikoo xam naa wax ne sama maam bàyyiwuma wax na sama maam bàyyiwuma sama maam bu la bàyyiwu rek yaa ngi ci dara donc waaw li am solo mooy ñeenti at ngi nawet amul dañu bàyyi su réew méttee rek ñu doomi ñu jël ko wéer ko kenn changement gouvernement baaxul ci dëkk même bu fekk dëkk ba da doon dox boo ko changé dina toog ñaari at day am pièce bu doxut amoo droit changé ko waaw mais xam nga yéen dañuy wax pièce bu doxul mooy lan yow monté nga pneu bii ci oto bii doxut te bëgg ngaa dem doo jël beneen pneu daal moo tax ñu def pneu secours. waaw changement dund amul mais ni ñu koy defee. nan lañ ko waroon defee. Sénégalais dañu gaaw ci weddi nit gaaw ci fal nit buñ la falan tey suba ginnaaw suba ñu fakastal la. te loolu àdduna defewul noonu. nañ seet ki fi yàlla teg tànn ko tegal ñu ko fi rek ñu jéem koo jàppale. maam kenn ku nekk fa nga nekk soo defaree. muy tailleur bi maçon bi ministre bi ku mën a doon fa nga nekk soo defaree rek ñu ànd defar lépp day daal di baax waaye li bon mooy kenn defarul wala réew wax defarul maanaam wax naa la tailleur bi maçon bi baykat bi ñun ñëpp kenn ku nekk paar ba nga nekk sëriñ bi paar ba nga nekk soo defaree rek àddina bi dafay baax waaye yooyu mu amul wax ji mu ëpp. jërëjëf Serigne Moustapha ban message rek ngay lancé ñu jéggulu mbokk yi ci kàddu gi xam naa ne jafe-jafe ci wàllum soj mi rek la ñu ñaanal ñu tane ak jàmm donc moo waral kàddu gi changé noonu donc Serigne bi gan kàddu nga yëkkati jëmale ko ci taalibe yi. taalibe yi dama leen di remercier ba pare ndax gis naa ni ñu bëgg Sëñ Tuubaa lañ te kii la bëggal li ngay ndamoo. amul loo ko fayee waaye su ma doon wax dama naan xam gi Sëñ Tuubaa des na parce que soo génnee ci mbedd mi melokaan yi ak jëfin yi daf lay découragé loo te wax naa ne suñu xamoon sëriñ bi yu bari dinañ ci noppalu yaa ngi dégg suñu xamoon dëgg-dëgg Sëñ Tuubaa yu bari dinañ ci noppalu kon tax may dénk ndaw ñi ñu gën a gëstu sëriñ bi jéem koo xam xool fa mu tegoon tànkam ñu teg ko fa te diglu ki fi nekkal Sëñ Tuubaa
ndax baatam ak i waxam jërta fooye yaa ngi dégg ay baatam ak i waxam day jërta fooye ak ku ko mën a wax ak fu mu ko waxee waaye li ñu jëkk a def ci ndaw mi ñu mooy génne ci seen xel ni nit warta digal moroomam te loolu dëli bu ko gën a bon baaxul mooy sëñ bi wax wala nit ku jege sëñ bi wax ñu ni sëñ bi waxu ko yooyu nañ ko moytu day tardeel doomu aadama waaw moo dindi mooy kër parce que sëñ bi dafa am ñu ko jege am ay yëfam mu jël ko dénkaane ñoom ko dénkaane ñooñu nga mën a waxal lañ wax rek ñoom nga teggi ndigal ak bëtt ndigal du benn. waaw kay yooyu laa wax moo tax ma ne ki fi nekkal sëñ Tuubaa na ñëpp jël vision di ko def bu digle woon dara lu mu digle na ko ñëpp def ndax njariñ dong la te rawatina moom ñi nga xam ne moo fi nekk di sëñ Sidi Muxtaar royuwaay li ci lépp damay wax ni alxuraan juy dox la ku am xam-xam la ku ragal yàlla ku maanu la ndax tey jii bu doon dox bu jub jumaay Tuubaa du soli dàll ci jumaa ji du fi sol mbaxana bu doon dox ba dégg noddu suñu borom gi day taxaw bu doon naaj bu tàng la wala ci karo ca karo ya lay taxaw ba noddu gi daanu kon kooku yaakaar naa loo gis ci moom lu dul lu mu wax nga def ko yaa ngi seytaane nga lay bëgg a mën te seytaane ci nit ñi dong la nekk wax sa seytaan ala inna seytaan humul xaasiroon yàlla programme wul kenn nit ñi ñooy seytaane maanaam ku yot xolu seytaane seytaane ndeysaan jërëjëf ñuy fàttali turam sunu gan tey Serigne Moustapha Mbacke lay wuyoo bu Serigne Habibullah bu Serigne Mandoumbe Xabaan nekk rek it ci Serigne Cheikh Thioro Mbacke Serigne bi xam naa bëggoon nañu xam naa incha allah say kàddu yu mujj nga nuyuwaale waxaale nu sa waajur bu jigéen nuyuwaa ñu ngi nuyu baax it soxna Tuuti Mbacke bu Serigne Bassirou Mbacke Khoudia Dieng ak jarbaatu sëñ Moustapha soxna Fatikan moom it ñu ngi koy ziare bu baax te di ko ñaanal jàmm donc xam naa ne soxna Ndumbe Fall way juróomu jigéen mi ngi wuyoo soxna Ndumbe Fall way juróomu góor di Serigne Habibullah bu Serigne Mandoumbe Xabaan Serigne bi kon say kàddu yu mujj rek waxtaan bi émission bi jeex na liñ ñu cërale woon ci wàllu waxtu donc fi mu ne nii jeex na sa kàddu yu mujj rek ci benn minute rek incha allah. gërëm leen sant leen ñaanal leen yàlla ndax jóg ñëw di gëstu mag ñu baax ñi rawatina sëñ Habibullah mi fi jógee ci seen initiative bu rafet loolu dinaa leen sant gërëm leen ndax daanaka mën naa ni ñi ma nangul loolu bëriwul waaye dama ñàkk koo xam ni daf ma tegoon fu rëy te ma xamoon ci moom loo xam ne man ko nettali taalibe yi ak jullit ñu ma roy ci moom dana tax lu nit sàkku ci man ma defal la ko rawatina nag sëñ Aroona ak sëñ Góora ba tax na kon li ñuy def mooy ñaanal leen yàlla ak sëñ Tuubaa ak barke Cheikh Mandoumbe ak barke sëñ Habibullah yàlla jàpp na lépp jàpp ak groupe Baol Média fi ñu bëgg a àgg yàlla àggale leen fa te loolu dina am insha allah waaw wasalaam directeur Modou Diop Thiat waaw di gërëm directeur bi Modou Diop Thiam waaw Modou Diop Thiat yàlla defal ko jàmm ndax it taxawaayam ak liggéeyam ci yoon wi gis nañ ko du fii rek ngeen di ñëw gis nañ ci atti diine yi taxawaay yi ngeen ci am yëpp te yëpp pas-pas la te ci liggéeyu sëriñ bi la bokk kon ba tax na yàlla na ko yàlla defal jàmm defal ko mboolum julit asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu barakallahu jërëjëf Serigne Moustapha Mbacke bu Serigne Habibullah bu Serigne Mandoumbe Xabaan mbokk yi moom la ñu àndaloon tey fii ci kër Serigne Cheikh Thioro Mbacke bu Serigne Bassirou Mbacke Khoudia Dieng di ziare bu baax xalif général de Mouride Cheikh Sidi El Mokhtar Mbacke di ñaan suñu borom tabaraka wa taala guddal aw fanam te wéral ay cëram ba lépp lu mu bëgg a liggéeyal maamam ja Serigne Touba Cheikhul Khadim Rasoul mu defee ko nu mu ko soobee mbokk yi nag émission bi ñu ngi ci àndoon ak sama naataango Alaaji Góora Seck bu Serigne Massamba Diop Sam ci liggéey bu am solo bi nga xam ne mi ngi koy def ci groupe Baol Média FM ak Cheikh mi nga xam ne it macha allah ñëpp rafetlu na ab liggéeyam borom image yu chat yi Serigne Moustapha Mbacke borom daraaju rafet ji macha allah xam naa sëñ bi nag bii moom bu may dem da nga koy summi rek jox ma macha allah dégg nga ko moom nag dafa tabe sëñ Moustapha ku tabe la ku baax la ku yaatu la borom xam-xam la ku sell la moom daal tubaarkàl la kon nag Serigne baa ngi noonu moom la ñu àndaloon tey mu ñuy doon nu xamal kan mooy Serigne Mandoumbe ak Serigne Habibullah ak lenn ci taxawaayu sëñ Moustapha kon daal mbokk yi ñi ngi sant gërëm bu baax a baax waxtu wi rek moo ñu xaw a xoj di ziare bu baax comme ni ma ko waxee woon parce que nag kuy xalam di ca jaay te mënuma ñëw fii te ziare ma ko sama xarit soxna Fall Mbacke bu Serigne Cheikh Thioro Mbacke maa ngi koy nuyu bu baax a baax te di ko ziare
te di ko ñaanal jàmm bu baax a baax kon daal mbokk yi émission bi que Serigne Moustapha la ñu ñëwoon nemmeeku ko fii ci kër Serigne Cheikh Thioro Mbacké Serigne Habibullah mooy waajuram ak Soxna Ndumbe Fall moom mooy waajuram wu jigéen kon nag mbokk yi ñu ngi sant gërëm ñëpp lépp lu ci jub ñu santee ko yàlla lu ci dëng ñu jéggal ñu ko wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu seen mbokk Arona Cissé la woon Alaaji Gora Seck Cheikh ci wàllum caméra bi jërë ngeen jëf la yóbbu Ahmad al Makkiyu dellu si yóbbu Ahmad al Makkiyu ba bàyyi sunu maam Ceerno Ibrahima kale ali xaadimu kale maxduumu yooye bayit njamee ko wax ca way wa demuk Sëriñ Falilu loolu ay layoo laay xam naa ni demam ji mbas la ko toog place ba dal di xam ni mbër la ngoonu salaata jëfi mbër mi gonde raji sëñ bu mag ba ndaw loo beete fukki farat jenn rakaate gàmmu jël na fi mbër mu am xorom te sàmm adduna war nganu te war sa bopp xam naa ni léegi sa balaa yi rab alarba ji ceeb sa sin jan